la loyauté et la responsabilité. Deuxième point, les sentinelles du projet voudraient faire savoir à toutes et à tous que le projet reste plus fort que nous tous, du président de la République jusqu'au militant qui n'est pas simple, en tout cas jusqu'au militant de PASTEF. Ils disent aussi que le slogan Diomaye Moï Sonko reste toujours d'actualité. Eux, ils ne voient aucune division entre ces deux personnes qui, pour eux, sont une même et unique personne avec une seule et unique vision, qui est la vision du projet de transformation systémique de notre pays. En tout cas, ces sentinelles du projet voudraient être les gardiens de la stabilité au niveau interne, c'est-à-dire au niveau de PASTEF, tant au niveau national, parce que c'est seulement cette stabilité qui nous permettra d'aboutir à nos résultats. Effectivement, ces résultats-là, nous pouvons y arriver, comme l'a dit tantôt Mornar Gueye en Wolof, et nous sommes prêts à arriver pour ces résultats. En tout cas, pour terminer, les sentinelles du projet voudraient vous faire savoir à toute la nation sénégalaise que les vraies batailles sont devant nous et ne doivent pas être entre les patriotes. C'est ce qu'ils m'avaient demandé de dire en français et j'espère que le peuple sénégalais nous soutiendra dans cette dynamique. Merci. En wolof, je peux dire quelques mots en wolof. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Donc, man Alhaji Omar Gueye laa tudd, bokk section communale bu Louga, nekk membre du bureau exécutif aussi du MONCAP. Ndaje bi tey Mor Gueye Mame Pathé ñoo ma ci invité ñoom ma xamante ak ñoom ci projet bi depuis au moins 4 ans lu jiitu loolu ñu xamante woon mu am loo xam ne moom moo nu boole woon ci liggéey bii muy fexe ba réew mi ñu soppi ko jëlee ko ci loxo yam nekkoon ñooñu sax bëgguñu leen tudd indi ko ci loxo yu sell liggéey boobu nag am na jéego yuñ ci jot a def mooy bi jiitu mooy réew mi jël nañ ko ci loxo yam nekkoon indi ko ci loxo ay patriote léegi nag du ñàkk bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk waaye yenn saa yi sax ñu laale waaye en tout cas ñoom lii seen yitte ci lii ñu bokk mooy fexe ba patriote yi nga xam ne ñoom ñoo sumboon projet bi ànd liggéey ci liggéey mucc ayib ba am ci résultat yi nga xamante ne si moom lañ ci doon séntu di wax rek ni fii ñi fi dajaloo ñu ci bari duñ ay haut cadre duñ ay intellectuels yu am bac+5 bac+6 mais ay ndaw lañ yoo xamante ne si démb ak bërki démb ci anam yu bari ak yu wuute ñoom ñoo doon nekk ci terrain bi di jàmmaarloo ak jaay doole yi fi nekkoon donc ñooñu tey bu ñu waxee am nañ baat ci projet bi man dama wax ni waaw am nañ ci baat ndax nag lu metti carte électeur benn carte dong la carte Diomaye ak bu Sonko ak bu Mor ak bu Mame Pathé ñoo tolloo ca urne ba bon ñoom ñii buñ taxawee ni tey jii projet bi ñoo ko sàmm ba ex fii ñuy dañ taxaw nekkaat les sentinelles te ba léegi dara joxagul leen ko ci ay patriotes la yoo xamante ni si seen fulla seen fayda seen ngor moo leen fi bàyyi ba léegi pour jeexal li ma wax seen ngor mooy bàyyi Ousmane Sonko daf leen a woo ci ngor Ousmane Sonko joxul nit ñi xaalis joxul nit ñi dërëm dafa taxaw jigati loxoom ci digg Sénégal gépp daal ni fukki at ak juróom laa def impôt domaine musuma sàcc ñaar fukki dërëm ku ko xam ñëwal wax Sénégal nekk ay gor Ousmane Sonko neen gor du fen gor du sàcc gor du wor ñu ànd ceeg moom ci loolu ngor googu ñu àndoon ak moom démb ak bërki démb ñoom moom la fas yéene àndaal ak moom tey te incha allahu rabbi jàpp naa ni patriote yi ak ñi wëpp patriote sax Sénégal yëpp sëriñ daara baykat sàmmkat liggéeykat ñëpp ànd nañ ci loolu ba tax ñu am résultat yi ñu am ma fàttaliwaat rek ni résultat yu jéggi dayo la yoo xam ba léegi ñu def na analyse bi coor sax defaguñ ko Abdoulaye Wade 2000 bi muy gagné élection premier tour 30% la am dem deuxième tour doog a am 60 quelque %. Macky Sall bi muy gagné élection premier tour 26% la am ñun premier tour 54% lañ jox le président Diomaye muy résultat historique boo xamante ni si war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax te li ko waraloon tamit moo di ni Sénégalais yi gëm nañ projet bi am nañ ci yaakaar te ñun amuñu kenn ci ñun tas yaakaar jooju mooy li xale yi waxoon léegi moo di ni le projet reste plus fort que toutes nos personnes. asalaamaaleykum wa rahmatullah di jàpp ni yaakaar nañ fi wax rek lu ci dëng ci ñun la mais ñoom li mu wax loolu wax naa bu ma jërë ngeen jëf. Serigne Mbacké Doumbouya moom mooy ñëw jël kàddu